nos valeurs devant un homme sans vergogne. Devant un homme sans vergogne, moi j'ai des problèmes. J'ai de sérieux problèmes avec ce gouvernement qui s'apprête à quitter le pays et puis qui veut saboter. J'ai des problèmes. C'est sérieux, j'ai des problèmes. Sonko, un homme d'éthique, devant un homme sans vergogne. Moi, c'est ça qui me pose problème. Comment un président peut descendre aussi bas? Comment un président peut être aussi minable et lamentable? Comment? Mais avant d'entrer sur ce sujet, on y va encore comme d'habitude. Science contre science. Science exotique. Égrégore. Il y en a beaucoup qui m'ont posé la question, grand, qu'est-ce que c'est que égrégore? Moi, nit jàpp si nit, nit wax si nit, nit wax si nit, nit jëfal nit. Ba nit taxaw mën jëriñ boppam. Égrégore, c'est éducation nga koy commencer. Nit jàpp si nit, jàppaat si nit, jàppaat si nit. Sonko mënul dem doon président sans égrégore électeurs yi. Mënul réussir projet bi sans égrégore électeurs yi. Budul woon seen égrégore yéen sénégalais yi. Budul woon seen égrégore yéen ñiy dee yéen ñiy waajur yi bu leen yaakaar ne da ngeen perte leen seen égrégore njaboot. ndax seen njaboot dañoo jël lu raw égrégore plus ADN muy deret tuur ko ci combat bi. Sonko du yegg fii tey ba ñuy yaakaaraat bu dul woon égrégore ñuy dagg seen tànk mutilé yi du yegg fii. bu dul woon égrégore violé yi du yegg si fii. bu dul woon égrégore yéen prisonniers yi Ousmane Kabiline mi njëkk a dóor ci mbaam bi. Mariama Sagna percé mu ñu mujjee rey ana ñoom nit dof waaye ana Oustaz Assane ana ñoom Grand Kaba ana Cheikh Omar Diagne ana ñoom Abdou Karim man balaa may jéggi dem fenn ñooñu laa naan wiiw ñooñu ñëpp ñi ciy politicien bëriwul seen égrégore moo tax tey combat bi yegg si fii. justice kenn mënul lem loxoom ay nit la ñuy lem seeni loxo ay jëmmi doomu aadama la ñuy lem seen loxo mais justice bu ko bëggee kenn mënut a lem loxoom. seen égrégore yéen victime yéen ñi Macky Sall dóor ay bal froidement yow mi booy rappeur boobu ñu rey froidement yéen la seen égrégore tey yeggal combat bi fii ba conseil constitutionnel tey sañ na tuuru Ousmane Sonko sañ ko wax. Maître Clédor fii laa doon waxee keroog Pape Alé ma ne Maître Clédor l'histoire 1988 ñëpp dañ ne woon Ablaye Wade la faral 93 ñëpp ne Ablaye Wade la faral 2000 est-ce que wax ngeen Ablaye Wade la faral déedéet 2012 est-ce que wax nañ Ablaye Wade la faral déedéet ndax si liggéeyam la nekk mais bii pas daajul Ousmane Sonko nag. uuf ko comme doom te nekkul Ousmane Sonko moo délégué Maître Clédor conseil constitutionnel déedéet ay parti politique ñoo ko délégué moo tax damay ñëw sur le 30 bi. yéen ñi gëm égrégore Ousmane Sonko ñi nekk ci égrégore Ousmane Sonko lu égrégore neex ñun ñi gëmandoo ñun ñëpp laboratoire a tax rek. te laboratoire li ma leen waxoon mooy laboratoire yàlla góor ci ban la ko defar ak suuf ubbi xelam mu ñeme bàkkaar ñëpp war koo joggati jàll pour ngóor mën tabax mu rocci jigéen ci faaram sculptel ko boppam def ci ruu muy beauté la femme muy richesse jigéen ñëppay jur mais égrégore bu doon def
ñëpp baax réew du am état du am monde du am égrégore bu doon def ñëpp bonit état du am monde du am égrégore mooy sa jikko yow nit système égrégore mooy ruux yàlla richesse bu mu ci def ba tax jigéen mooy lépp laboratoire yaay boo gis bu doomam nekkee kaso doom ju baax la ndax ndeyam da ko jur ak méttitu 9 mois yow mi sa doom baax jur méttitu 9 mois mais c'est la composition de la vie qui fait que y a des prisonniers day am doom ju mel na Macky Sall am doom ju mel na Antoine Diome pour lan yàlla créer seen père mais seen père mënul nekk ñu mel comme ñoom kon adduna tàkk yooyu pour lan Amérique am démocrate républicain looloy égrégore pourtant ñoom ñëpp a bokk benn dëkk bi ñun Sénégal moom lu xeex bi di tar ay sénégalais la Macky Sall dóor bal mais Macky Sall rayul congolais rayul ko am égrégore français rayul xoolu juif boo rayee tey benn juif égrégore juif yëpp yeewu ils le font exprès juif bu nekk ba New Zealand jusqu'au fin du monde da ngay dégg juif yi def ci reportage rey nañ benn juif tel lii loolooy égrégore Ousmane Sonko. yéen ñi jigéen ñi porte combat bi ba fii nii jigéen ñee ci deele de lu muy métti métti moor yëpp ay yaay leen jur prisonniers yëpp ay yaay violé yi ay yaay damm tànk yi ay yaay si yaay la ñuy jaarale égrégore pour génnee dara mais yaay joone sa doom daa bon nga xam ne moom am na lu néew lu mu liggéey ci kër bàyyee xale ba looloo tax yàlla tere atte tere jugé kon lu tax yàlla daganal ay juge est-ce que dégg ngeen wax ji yàlla tere jugé jëmmi doomu aadama ba pare ay juge dagan code 250 yàlla newu la boo demee ci réew toppal seen diine def la ne ndey charte réew mi constitution réew mi ngay topp pas seen diine te jàngale xam nga Sénégal fooy xoolee débat bi fu mu commencé faussé benn mot bu ñu lay wax yow la ñuy topp Sonko Sénégalais yi ils ont été très clairs avec toi ku lay topp daam fu mu yem de bu dox bi naree bëri daal naan dama sonn dama xiif dama mar te ci iqra bismi rabbika yàlla dafa ne roy leen éducation nationale nag looloo ko yàq xale day roy xale du topp Mamadou Lamine Dianté je le connais bien syndicaliste la woon bi Ablaye Wade duggee vacataire de l'éducation ñu mel ni man ak volontaire ñoom dañu bañoon tey bi ma toogee laa doog a comprendre lu bëri ma ne waaw effectivement nit mënul am bac jóge lycée nga dugal ko CM pour mu jàngale wala lycée pour mu jàngale négatif pourtant vacataires yi sont mieux payés que les volontaires yi nga xam ne dañuy def concours gagné seen concours lucidement ñu defal leen formation pédagogique jàngal leen déontologie kan moo waroon ëpp salaire